abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. ginnaaw ba ñu sante yàlla julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi nga mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci waxtaane fas sëy wala takk sëy. ana nan lañuy takkee sëy rawatina fii ci suñu société sénégalaise, ci ban anam lañuy fase sëy. mbokk yi ci li ñuy seetlu, jotaayu fas sëy ñett a koy séq. kenn ki mooy kiy ñaan, ku ñaareel ki mooy kiy maye, maanaam ki koy may, ku ñetteel ki mooy kiy xutuba. ñett ñi ñooy acteurs yi nga xam ne acteurs principaux lañu yuy séq wàllu fasum sëy. kon dinaa leeral kiy ñaan lu muy wax, leeral ki koy may lu muy wax, leeral kiy xutuba lu muy wax. mbokk yi kon ngir bañ leen a téye lu yàgg, dañuy sóobu ci waxtaan wi daldi doore ci kiy ñaan ana lan lay wax. mbokk yi kiy ñaan baat yi may bëgg a wax moom lay wax ñetti yoon. baat yi may bëgg a wax moom lay wax ñetti yoon, muy 3 fois. muy lan? day wax a'udhu billahi min ash-shaytani ar-rajim, bismillahi ar-rahmani ar-rahim. daal di jàng fatiha ba mu mat, muy alhamdulillahi rabbil alamin ar-rahmani ar-rahim maliki yawmiddin ba ca wala dallin. su noppee mu teg ci baat yi may bëgg a wax, ñu déglu ko bu baax. alhamdulillahi waxdah wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiya ba'dah. alhamdulillahi alladi axalla annikaaxa wa xarrama assifaax. bismillahi arrahmani arrahim. yaa ayyuha alladina aamanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida. amma bacdu fa inna fulanan ragiba fiikum fulanatan wa farada laha min as-sadaaqi sadaaqal mithli fa ajibuuhu. mbokk yi dinaa taxaw leeral li commencé ci amma baadu fa inna fulaanan, ndax gis ngeen ci baatu fulaanan ak baatu fulaanatan. waaw, loolu itam dangay teggi fulaanan ji teg ci turu ku góor ki ngay ñaanal soxna, waaye itam nga teggi baatu fulaanatan ji teg fi turu ku jigéen ki ñuy dagaan di ko ñaan ngir bëgg mu nekk soxna ku góor ki. loolu nag dama leen di jox exemple. léegi damay jël Moodu Silla ma def ko turu kiy ñaan, ki ñuy ñaanal soxna boog. jël Daba Siise ma def ko ki ñuy ñaan. Moodu Silla moom laay def ki ñuy ñaanal soxna. Daba Siise ma def ko ki ñuy ñaan ngir mu nekk soxna Moodu Silla. su boobaa nooy def? da nga naan amma baadu fa inna Moodu Silla ragiba fiikum Daba Siise wa farada laha min as-sadaaqi sadaaqal mithli fa ajibuuhu. kon nii daal mooy ni ñuy ñaane kiy ñaan di lay wax. kon ma jaaraat ci.
danaan a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim daal di jàng fatiha ba mu mat muy bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bu fatiha ji matee mu teg ci lii may bëgg a wax bi yoon nag fulaana ni yeeg fulaana yi duma ko tudd incha allah damay tudd tur yi rek waaw kenn ku ne nag yaa xam ki ngay ñaanal nu mu tudd ak ki ñuy ñaan nu mu tudd nga jël tur yooyu rek teg ko ci palaasu tur yi ma tudd kon alhamdulillahi waxdah wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiya ba'dah alhamdulillahi alladi axalla annikaaxa wa xarrama assifaax bismillahi arrahmani arrahim yaa ayyuha alladina aamanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida amma bacdu fa inna muudu silla ragiba fiikum dabasiise wa farada laha min alsadaaqi sadaaqal mithli fa ajibuuhu waaw man nag ki may ñaanal joxe ko exemple Moodu Silla la ki muy ñaan Daba Siise la yéenay xool nag saa yu ngeen koy utiliser ñaar ñi ngeen di ki ngeen di ñaanal muy ku góor ki ak ki ngeen koy ñaanal muy ku jigéen ki nuñ tudd rek ngeen xool nu ko ne di toje bopp dina xam comme niñ koy faral di waxee waaye baat yi daal kii ñaan moom lay wax ñetti yoon muy ginnaaw bu waxee a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim jàng fatiha ñetti yoon day wax alhamdulillahi waxdah wassalaatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'dah alhamdulillahi alladi axalla annikaaxa wa xarrama assifaax bismillahir rahmanir rahim yaa ayyuha alladina aamanu ittaqu llaha wa qulu qawlan sadida amma ba'du fa inna muudu silla ragiba fiikum Daba Siise wa farada laha min alsadaaqi sadaaqal mithli fa ajibuuhu lii daal kii ñaan moom lay wax ñetti yoon mbokk yi kii ñaan su waxee lii ñetti yoon ki koy may maanaam pàppay ndaw si wala nijaayam wala kilifa gi koy may wala ki nga xam ne moom la kilifa gi dénk maanaam kilifa gi maye wala kilifa gi ki mu délégué pouvoir am ki mu dénk kilifteef gi mu wax lii muy kii maye rek kii maye léeg-léeg sax ci jotaay yi ñi maye dañ koy négocier diw ne kii ne waaw man maay ñaan yaay maye diw yaay xutba bu ko defee kii maye lii lay wax moom itam day daal di jàng lii may bëgg a wax day wax a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim daal di jàng fatiha ba mu mat muy alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin bu fatiha ji matee mu wax lii may bëgg a wax muy alhamdulillahi waxdah wassalaatu wassalaamu ala man laa nabiyya ba'dah alhamdulillahi alladi axalla annikaaxa wa xarrama assifaax allahu tabaaraka wa ta'aala huwa alxaqu wa sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa inna Moodu Silla qad xatiba Daba Siise wa inni zawwajtuhu iyaaha ala barakatillahi ta'ala wa shurutihi bi idni
waliyiha wa ala sodaqi mithliha su ko defee yoon wu njëkk wi lii rek ngay wax yoon wu ñaareel bi lii rek ngay wax yem ci waaw muy jàng a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim tekki saaru fatiha alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala dallin daal di wax alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'dah alhamdulillahi alladi ahalla an-nikaha wa harrama as-sifah allahu tabaraka wa ta'ala huwa al-haqqu wa sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa inna Moodu Silla qad khatiba daba siise wa inni zawajtuhu iyaha ala barakatillahi ta'ala wa shurutihi bi idni waliyiha wa ala sodaqi mithliha ñaari yoon yi moom boo agsee ci wa ala sodaqi mithliha da ngay taxaw waaye yoonu ñetteel bi nag boo nee wa ala sodaqi mithliha daa am loo ciy teg kon yoonu ñetteel bi boo jàngee a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim jàng fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala dallin nga ñëw teg ci alhamdulillahi wahdah wassalatu wassalaamu ala man la nabiyya ba'dah alhamdulillahi alladi ahalla an-nikaha wa harrama as-sifah allahu tabaraka wa ta'ala huwa al-haqq wa sayyiduna muhammadun sallallahu alayhi wa sallam abduhu wa rasuluhu amma ba'du fa inna Moodu Silla qad khatiba daba siise wa inni zawajtuhu iyaha ala barakatillahi ta'ala wa shurutihi bi idni waliyiha wa ala sodaqi mithliha su boobaa nag danga ciy teg lii moom ci yoon wu ñetteel wi rek nga koy wax muy lan tabarakallahu danga ciy teg washartu fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrixun bi ixsaanin fashhaduuh yaani fashhaduuhu waaw mais comme danga ciy taxaw nag danga koy def sukun rek ne fashhaduuh mi ngi mel ne ca kii ñaan fa ajibuuh yaani fa ajibuuhu waaye fii itam nga ne fashhaduuhu tabaarakallah buñ ne fashhaduuh nag sopp nañ ci mbooloo mi ñu ne shahidna ndax dañ leen di ñaan ñu seede buñ ne fashhaduuh nañ wax shahidna kon yoon wu ñetteel wi daal faaw nga yokk ci washartu fa imsaakun bi ma'rufin aw tasrixum bi ixsaanin daan ne fashhaduuh mbooloo mi wax shahidna mbokk yi kon leeral naa kii ñaan li muy wax ak kii maye li muy wax ma ñëw ci kiy jàng xutba bi nag la mu waroon a doon mooy teewal ku góor ki ak ku jigéen ki di leen waar ci aqi sëy ak charte yi ak ci norme yu ko islaam teg yu góor gi àq yim ameel ku jigéen ki ak jigéen gi àq yim ameel ku góor ki yooyu lañ waroon di leeral ku góor kiñ bëgg a may soxna teew ku jigéen kiñ nar a mayee teew su ko defee ñu yee leen jàngal leen ci niñ war a ànde waaye léegi nag dañ ko aadaal ba nga xam ne ku góor ka ak ku jigéen ka duñ ko teewe waajal nañ réception ba ku jigéen kaa nga ca salon ba ñu koy defal ay make-up ay coiffure yooyu nga xam ne jigéen ñee ko xam daal mbokk yi bu ko defee kiy jàng xutba bi nag moom lu muy wax bu ne a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim day daal di jàng fatiha benn yoon muy a'udhu billahi min alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin ba ca wala dallin kon kiy jàng xutba danaan a'udhu billahi minash shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim jàng fatiha muy alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala dallin
su noppee mu jàng yaa ayuha nnaasu ttaquu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa bassa minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxam inna allaha kaana alaykum raqiba bu agsee ci baatu raqiban mu baamtu ko ñetti yoon mu répété ko 3 fois kon raqiban raqiban raqiba ñetti yoon la koy wax baatu raqiban rek lay baamu ñetti yoon su noppee mu teg ci alxayri bayna fulaan wa fulaan maanaam alxayr bayna Moodu Silla wa Daba Siise alxayri bayna Moodu Silla wa Daba Siise maanaam bu ne alxayri bayna ki ñuy ñaanal soxna muy ku góor ki daan ne wa daal di ciy teg turu ki ñuy dagaan ki ñuy ñaan muy ku jigéen ki ñu bëgg mu nekk soxnas ku góor ki kon loolu boo waxee ñetti yoon raqiban daal teg ci alxayri bayna diw wa diw maanaam bayna Moodu Silla wa Daba Siise daal di continuer wax wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu teg ci yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa man yuti' allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan 'azima daal di ciy teg falaqi muy qul a'udhu bi rabbil falaq min sharri ma xalaq ba saar wa jeex teg ci naas muy qul a'udhu bi rabbin naas ba saar wa jeex loolu daal lañu rotal ci li ñuy xutba ab sëy ma baamtuwaat ko kiy xutba day wax a'udhu billahi min ash-shaytanir rajim bismillahir rahmanir rahim jàng fatiha ba mu mat fatiha mooy alhamdulillahi rabbil alamin ba ca wala dallin bu fatiha ji matee mu daal di ciy teg yaa ayyuhan naasu ttaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqu llaha alladi tasaaluuna bihi wal arxama inna allaha kaana alaykum raqiba mu baamtu baatu raqiban ñetti yoon muy raqiban raqiban raqiba daa ne alxayri bayna diw wa diw alxayri ci misaal bayna Moodu Silla wa Daba Siise daal di ciy teg wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu teg ci yaa ayyuha alladina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadidan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dunubakum wa man yuti' allaha wa rasulahu faqad faaza fawzan 'azima daal di jàng falaqi ba mu jeex ak naasi daal di koy tëje daanaka ak ñaan lay gën a nuru waa mbokk yi laneen li may leeral rek mooy ci wàllu kii ñaan li muy wax ak kii maye li muy wax am na diggante boo xam ne am na sew-sew muy bu dee kii ñaan bi muy wax ne fa inna fulanan raxiba fiikum fulana wa farada laha min as-sadaqi sadaqal misli mooy su fekkee am na can goo xam ne ñépp dañ cee juboo ca gox booba su boobaa da nga naan sadaqal misli su fekkee nag dañoo bàyyi kenn ku ne ka ngay bëgganteel ña nga séqal ñaan ak may la ngeen juboo ci can su boobaa faawu boo ne wa farada laha min as-sadaq faawu ñu tudd can ga moo xam dañ naan 100,000 wala 5,000 wala yu kenn xamut waaw niki noonu itam kii maye bi muy wax ne bi idni waliyiha wa ala sadaqi misliha mooy su fekkee gox boobu am na can goo xam ne dañ caa juboo nga xam ne moom lañ fa baaxoo di joxe man nga ne wa ala sadaqi misliha doo tudd som waaye su fekkee nag dañ koo aj ci diggante kiy bëgg ak kilifa yi ñamuy bëgg luñ juboo ci can rek su boobaa can gañ juboo som booba ngay tudd loolu itam lu matoon a leeral la di leen tàggoo fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di yaatal xeltu yin di bàyyi xel waxtaan yi ak di commenter kay ndax fi la njëriñ yee gën yaatoo jaa ngeen jëf
wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.